acca salaamaaleykum mbokku Tacko TV mbokku internet Tacko TV ñu ngi leen di bëggee di leen ñaanal jàmm tey nag ñu ngi yendu ci mbedd mi di xool réaction sénégalais yi donc ñu xam ni Sénégal day football dans 20 minutes ou dans 15 minutes Sénégal day football ak Angleterre gars yi ñu xool gars yi nga xamante ni ñooy supporters yi ak man mi sama wàllu bopp supporter la di xool supporters yi nu ñuy réactionné en plus tamit ci biir match bi en plus tamit après match bi nu ñuy réactionné di wax Sénégal yàlla na ko yàlla may ndam gars yi nag man tey ci suba léegi 2-0 yi dama koy dégg yàlla na Sénégal day dóor 2-0 dama koy dégg mais Maodo dama am sama benn mbokk boo xamante ni supporter la lim sañse daa rafet jàmbaar ñu ngi lay bëggee di la nuyu est-ce que mën nañoo xam tur bi. waaw tur bi Mamadou Lamine Faty la. waaw Mamadou Lamine Faty ñu ngi lay bëggee nooy dundee match bi tey. waaw fu mu toll nii match bi moom maa ngi koy dund boo xamante ni tiit naa daal du ma la nëbb ndax fu mu toll ni may waxee nii sax soo gisee ni may xam ne kii dafa tiit mais wax fa dëgg yàlla bëgg naa Sénégal moom am ndam ci kaw Angleterre daal parce que 2 yi maa ngi lay dégg léegi yaa ngi wax 2-2 mais man sama xel dalagum na daal si 2-1. waaw parce que man boo xoolee mbokk internet bi 2-2 yi dama koy dégg ci suba ba léegi maa ngi koy dégg mais tamit ñu ngi leen koy ñaanal aussi yàlla def ñu gagné Angleterre parce que tamit wax ji bari na foofu ci Angleterre waaye tamit wax ji bari na fii ci sunu réew muy Sénégal mais lan ngay ñaanal Lions yi. waaw Lions yi moom maa leen di ñaanal ñu am jàmm ak salaam yàlla may ñu ndam goo xamante ni wax fa dëgg yàlla ñun Sénégal gi yëpp dinañ ko sentir mu saawaan te baawaan te mu jig ñu nag si daraja Seydina Mohamed. est-ce que doo ñaan ñu jël coupe bi. waaw moom fu mu toll nii soo ma xoolee xam ne solo taxawaay coupe laa taxawoo. Maodo kii taxawaayu coupe la taxaw Maodo kaan xoolaat yeneen gars yi parce que tamit daanaka boo xoolee match bi li ci des bariwul jëwrin siyaar nan la ñu ngi jégalu de mais est-ce que daa mel na nga concentré wu de trop. non kii finition moo ñu xaw a jàpp rek mais match bi démarré incha allah rabi moom yaakaar naa lépp dina leer quoi. yow ñaata nga yaakaar ne dañuy dóor. non am naa nga Sénégal du 2-1 incha allah. 2-1 diggante dajeeg France loolu laa yaakaar quoi. diggante dajeeg France parce que match boobu mooy match quoi. match Sénégal France mooy match bi. parce que France daf ñu xiif la woon 2002 la bëgg a fayeeku. te Sénégal du ko may. Angleterre du match. looy wax gaynde. waaw di leen féliciter rek encore aussi di wax ñu gën a concentré wu aussi comme gis nañ ni militaire yi am nañ ko mel ni manqué nañ ko mel ni Gana Gueye indi nañ Krépin Diatta Pathé Ciss Nampalys Mendy défenseur bi yaakaar naa li fi nekk baax na kon li ñu gën a montré mooy kaw gi ci occasion bu ñu ko amee nañ koy dugal parce que Angleterre dafa nekk équipe bu dansé boo xam ne dañuy dugal quoi loolu dama ko gis ñoom quoi parce que seen premier match dañuy dikk door score bu mat mais dara Angleterre mënul nekk champion bu nga nekk champion parce que Sénégal mooy champion d'Afrique Angleterre benn yoon la mos a jël coupe du monde te loolu 1960 la woon kon yaakaar naa ni Angleterre mënul nekk champion bu gën a nekk Sénégal champion boobu juddu wuñu yàgg na 1960 ba léegi dama yàgg ay at la ci ginnaaw Gara ñu ngi lay nuyu nooy dundee match bi. waaw Isaay daal xaw a jaaxle waaye nag dara mbégte rek incha allah ndam ci kàttanu yàlla. yow ñaata nga gis. yàlla may ndam rek. ndam lu baax te yaatu. Maodo kan dem ñu xoolaat yeneen gars yi ñu xoolaat Gara na nga def. match bi daa mel ni yaa ngi concentré wu de. waaw ñu ngi concentré wax dëgg yàlla waaw ñu ngi ñaata nga bëgg Sénégal dóor. non man damay ñaan yàlla may ñu ndam noo ko amee rek neex na yàlla ñu yàlla may ndam suturaal ñu ñuy gërëm tamit directeur RTS ku am solo la ci mbir mi parce que li mu def ni yombul wax dëgg yàlla dañ koy sant di ko gërëm di gërëm Racine Talla bu baax a baax di wër ak waa Guédiawaye ak mag ñi fi nekk ñëpp ak xale yi ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp mais Maodo bu nu fàtte ni ñu ngi fii ci mairie Wakhinane Nimzatt bu Guédiawaye donc Racine Talla aussi tamit ñu ngi koy bëggee mooy directeur RTS ñu ngi koy bëggee di ko ñaanal jàmm lii tamit initiative bu rafet la ñu ngi koy bëggee mais dinaa xool tamit ñi nga xamante ni mooy booy yi ñi nga xam ne dañuy dund football ñiy dundkatu football yi laay xool comme man ni ma koy dundee dundkatu football yi ana ngeen grand yaa ngi dund football bi de. waaw football ñu ngi gisee. kaay nii xoolal caméra bi ñaata nga bëgg ñu dóor. ñun bu ñu dooree 2-0 rek baax na. 2-0 nga bëgg. waaw 2-0 laa bëgg. loolu laa gis tamit. waaw. yow loolu nga gis. waaw loolu laa gis. looy wax Lions yi loo leen di ñaax. waaw Lions yi nañu yokk doom rek yokk doole force. yokku cere dolli ñeex. waaw lépp kay. waaw. yow ayca. disquette bi daa mas kaw day bañ ku ko jël. mais grand maa ngi lay siyaar initiative bi ngeen def nii rafet na kii Maodo kii ci mairie bi la nekk waaw sunu maire Racine Talla def lii lan ngeen ciy yëg en tant que ñi nga xamante ni ñoo yor dëkk bi muy Wakhinane Nimzatt. waaw xanaa di ko sant di ko gërëm quoi di ko wax ni kontaan nañ ci moom parce que lii bu amul woon xëy na ñu ndaje bi du fi am. te boo xoolee ambiance bi xam nga ni Sénégal benn bopp la fii amul opposition amul parti au pouvoir ñun ñëpp ñoo fi dajandoo quoi te li mu def nii day raffermir les relations entre la population et la mairie
parce que maire bi population bi ñoo ko moom quoi donc bu luy amee ñoom ñëpp a war a ñëw boo xoolee xale yeeg mag ñëpp a ngi ñëw seetaan si quoi waaw. mais lan ngay wax gaynde ak ñaata nga yaakaar ni Sénégal dina ko dóor. gaynde yi jaru ñoo wax dara. parce que boo demee ñaax leen. boo demee ba tudd gaynde rek xam ne gaynde bu duggee ci àll buy rëbb moom du sooy. non nañ door 2 rek na yàlla def ñu door 2 rek. mais 2 yi jaaxal na ma tey ci suba ba léegi gars yi 2 yi lan may wax. parce que ñun le coq sportif lañ soxla ñun français yi lañ soxla. foofu nga teg sa bët. waaw man ñoom laa soxla quoi. da nga leen a bëgg a lekk. ay ginaar lañ il faut ñu seeñu leen. ñu ngi lay bëggee Maodo man du ma dugg si biir après laa fay dugg bu nu mi-temps wee grand kaay dindi sa loxo yi parce que yow daa mel na ngaa tiit sa dënn bi lu ci ne. tiito moo de mooy loolu lay non damaa gëm ne Sénégal da koy indi mën na kaa indi en tout le moment mooy loolu. xanaa da ngaa pari foot. non pari foot moo de. tey moom ku pari foot di nga am xaalis. di nga am xaalis kay code 7 bi dañ koy lekk ji de. mooy loolu de. ñu ngi lay bëggee salaamaaleykum kaay Maodo ñii moom samay mbokk lan quoi xaaral ma taxawee nii. grand na nga def. naka mu nice. yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. nooy dundee match bi. waaw comme ni ko ñëpp di dundee rek di xaar match bi ñëpp xam nañ 2-1 lay jeexee. Sénégal mooy door 2-1. man Maodo 2 yi jaaxalu ma yow jaaxalu la. mbokk yi 2 yi jaaxal na ma trop. 2 yi ci suba ba léegi dawalkatu sareet yi chauffeuru taxi yi dawalkatu tata yi supporters yi ñëpp nee nañ Sénégal day door 2 yi daa mel ni gars yi dañ koo fanaanoo de. non lu ñëpp wax mooy dëgg montre yu baax yi ñoo bokk heure. noonu la demee nag. yow ñaata nga bëgg ñu door. 2-0 pour espoir. 2-0 waaw 2-0 incha allah. saa yi ñaata nga bëgg yow. 3-1. mënoo anglais yi moom mënuñoo ñàkk bañ a dugal. non anglais moom mënu ñàkk bañ a dugal ñoom moom dañuy dugal waaw. porte ban. porte bi 1-0. 1-0. moom da laa gis. Sénégal lay door. waaw. yàlla baax na. jaajëf yow ñaata nga gis. man 3-1. affaire yi doy na waar de. ñii 2 ñii 3-1 ñii 1-0. Maodo. grand na nga def. ku xam football nga yow ndax da nga koy dund taxawal rek xam naa li ma lay wax. Maodo kii dafa xam football. Krépin Diatta ñu gis ni Krépin Diatta jamono yëpp départul tey ñu tegaat ko. waaw Krépin nekk na joueur boo xam ne il est extraordinaire. bu demee ba départ en place équipe bi am nokki on départ ba mu yàgg ñu génneewaat ko na xam ne kon moom nekkul ci liñ bëgg rythme bu ñu soxla moom nekkul dañ ko raw léegi kon bu ñu ko indiwaatee Aliou Cissé bu demee indiwaat ko yaakaar naa ne am na lu mu ko certification bu mu ko jox ba mën ko indiwaat ci équipe bi te moom bu toogee ci banc bi xam ne banc bi du palaatam mais bu duggee ci biir li ñu koy laaj nañu ko jox ndax football bi dafa am ñum raw bu laay ja football bi mu ngi ko doon raw mais dab na ko Pape Gueye match bi passé indil nañu li ñu bëggoon te moom muy rythme bi quoi agueur bi Krépin Diatta moo des bu indiwul tey nag moom day daal di génn ci équipe bi totalement surtout bu Sadio Mané ñëwee ñu teg Iliman Ndiaye fi numéro 10 bi nga xam ne mënuñu koo am ba Fatick demee ba léegi lii lañ doon wër amuñu ko ku mel ni Iliman Ndiaye nga xam dina dawal ay profondeur tey li ñuy ñaan mooy yàlla na dox bu doxee bu laay nekk ci match bi dina gaaw a jeex ndax bu doxee dina def ay profondeur te bu laay moo ëpp vitesse Henri Maguire rek estont te Ismaïla Sarr tamit ñu ngi ko ñaanal yàlla mu dox ndax bu doxee rek wal kër mënul marqué lu ndaw wal kër boo ndawee rek mu am problème ci sa kanam ndax da lay bëgg nga daanu nga am penalty ila boo ko buddee ñaari mu génn te buñu indiwaatee beneen arrière ñoom seen arrière dañuy offensif de beaucoup de trop Aaron daa offensif wal kër daa offensif ñun dañuy privilégié ci espace bi ci ginnaaw bi seen ginnaaw ñoom ñu dugal ci ay bii mais nag nañ moytu bal arrêté yi waaw dëgg la nañ moytu bal arrêté yi ci anglais ndax yow li nga wax dëgg la Maodo kii li mu wax dëgg la de kaay yow ñëw topp ma rek grand maa ngi génnaat jël la yow ci biir mairie bi gars yi dañuy julli Pape Mama 2 mots rek xam naa ne da ngaa sonn Pape Mama maa ngi nii borom Afrique du Sud maanaam tey demoon na foo nga xam ne ñoom mooy waa Zoulou yi fa la demoon maa ngi ko doon les Zoulou mais ca catu Afrique la demoon 13 heures de vol fa Afrique yam ayca coono bu métti ñu ngi lay béggee ñu gis initiative bi mu rafet trop ngeen def fan zone ñëpp di waa gox bi goxaat bi ñëpp ñiy dugg oto ñëw di seetaan affaire yooyu noonu mu rafet trop lan ngeen di sentir bu nit ñi ñëwee. di ko gërëmee le directeur général de la RTS Racine Talla mënoon na ni am naa RTS xam nga sama waa koñ duñu bénéficier wu ci fan zone mais def na ko ak ay moyens boppam lii du moyen RTS moyen boppam la ndax Racine xol boobu la am ci commune bi nit ñi nag approprier ko xam nga tey Sénégal moo ñu ñor il faut ñu xam temps politique ak temps au Sénégal lii temps au Sénégal la équipe bee xewle Sénégal moo bëgg ndam Coupe d'Afrique bi ñu ko defee booloo dañ ko gagné nañ ko defaat ci Coupe du monde bi yàlla def may ñu ndam parce que Sénégal lii moo ñu jig booloo lu mu métti métti ku ne am nga foo far mais li ñu mën a boole mooy Sénégal tey xàmmewoo ku far fii wala ku far fële xàmmewoo parti politique xàmmewoo Mouride xàmmewoo Tidiane xàmmewoo kenn li nga gis mooy équipe nationale version 12 ñëpp na ci. gaa yaa ngi julli ñaata nga bëgg. 2 yu leer
cofal gaa yi cofal gaa yi cofal gaa yi cofal gaa yi di julli ayca léegi Maodo ku ne xam na ni asiko yi ñëw nañ léegi Maodo dañuy xaar deuxième mi-temps bi après sunu mi-temps wee après ñu xool réaction gaa yi yow nag sa caméra bul ko fay parce que léeg-léeg bii dugg te doo xam doo comprendre ñu ngi leen di bëggee di leen ñaanal jàmm mais nag ñu ngi fii ci buntu mairie Wakhinane Nimzatt ñu ngi leen bëggee Racine Talla ñu ngi koy gërëm def na li ko war ci mairie bi ñu ngi leen di bëggee ambiance yi ñëw na asiko yi ñëw nañ et donc ñu ngi leen di bëggee ba ci kanam ñu xool 2 man de 2 bii laa bëgg 2-0 Maodo 2-0 waa asiko yéen pareegoo leen nag pareegoo leen Maodo fayal caméra bi ñu dem doxal ba ci kanam ñëwaat ayca maa ngi bëgg